def ko du ko def parce que boo koy woon gannaaw rek xaalis bi sànk ko waaye boo ko defee nag jaarale ko fi nga ko war a jaarale yow yàlla kii lii laa bëgg ci moom may naa la ko soxlawuma ci moom dara lu dul sa ndogal ci moom sa kattan ci moom gërëm naa loo mën a def ci moom moo tax booy togg léegi civilisation am na modernisation am na mais bu njëkk bi nga xam ne daara matt lañ daan taal ñooy dem taxani ko nga toog ba diggu guddi sa sëriñ yee la nga jóg ci guddi gi xamoo foo jëm lu muy rek dem taal sa matt toog tee sa alwa di tari waaye léegi lu barke fay sax daara yooyu dañu doon mel yéen ñi ko fekkeewut xamu leen ko kenn mënu leen ko imaginer mënu leen ko porter da ngeen xam ko waaye boo gisee lii da ngay xam ne bu la yàlla ne am naa leneen ëllëg lu gën lii doo mun lu dul gëm rek yàlla bu la ne am naa aljanna te yéen laa ko préparé war nañu gëm ne aljanna am ndax démb tey jii jàngal nañu démb itam jàngal nañu tey ne doomu aadama mooy développement doomu aadama mooy xam-xam doomu aadama mooy bëgg doomu aadama mooy yëkkati doomu aadama mooy doole waaye boo amee yooyu yëpp nag te amoo foo ko sës da ngay sànk nit ñi ngay sànku nit ñi dootoo óolu yàlla dootoo óolu kenn sa bopp ngay óolu ne mën ngaa protéger sa bopp dem di wuti ay armes ak ay nangam ak nangam ay stratégie tout ça yooyu yëpp ay wax yi nit ñi rek la waaye li yàlla bëgg moom bu bëggee mu am tout de suite léegi bu bëggee mu am Amérique mu am ko te yooyu ñu am yëpp ñu ci dara bu boobaa ko bon nekkal yàlla ak noo ko mën ci nekkale ku la yar ci nekk loola ci yàlla ak noo ci mën a nekkee kooku mooy yaru ndax yaroom kenn du ko waxal moo koy yëgal boppam yaru kenn du ko jàngal moo koy jàngal boppam parce que boo jàngatee sa bopp rek gis ne man duma dara bon di nga xam ne am na ku la moom kooku la moom boo ko xamee nga jébbal ko sa bopp mu wax la li nga war a def sa diggante moom nga def ko mu yóbbu la aljanna jannaatul xuldi lahum fiihaa maa yashaa'uuna yóbbu la aljanna yoo xam ne boo demee luñ lay njëkk a wax ci aljanna lu la neex yaa moom loolu rek doy na aljanna lu la neex fii rek yaa ko moom lahum fiihaa maa yashaa'uun ba pare rek mu ne am na leneen lu ma leen dolli loo xam ne nekkutoon xamu leen ko bu ñu demee ba dugg aljanna lahum fiihaa maa yashaa'uuna wa ladaynaa maziid am naa lu ma leen dolli te dama leen koy dolli benn borom xam-xam laaj moroom borom xam-xamam ne ko waaw ndolleen googu yàlla di wax fu mu jëm parce que déjà aljanna fees na yépp fees na ndolleen ngi fu mu jëm mu ne ko ndolleen ngi bu ñëwee da ngay fàtte li fi nekkoon dootoo amati ndolleen ngi bu ñëwee li nga foogoon ne am nga ko da ngay gis ne amoo ko yaa ngi door am parce que yàlla ak jaamam bu mu gërëm la yàlla ñu gërëm te may ñu yiw te may ñu mbaax te may ñu yëkkati ko dimbalante ci jàmm ñu ngi wax ne alhamdulilah rabbil alamin ak ñun ñëpp maa ngi koy wax ci turu Sénégal yëpp ci turu président de la République ak Sénégal yëpp ñu ngi wax alhamdulilah rabbil alamin ndax lan gis nga mbooloo mi daje dara dajalewu leen lu muy barke bëgg barke te xam nañ buntu barke yi fu mu nekk dara dajalewu leen lu dul gëm ne yàlla mën naa joxe te yàlla dafay joxe moment bu nekk waxtu bu nekk yàlla dafay joxe yàlla teewul dara pour yéen li ma am yëpp yéen suma jaam yi yéen laa ko amal waaye man soxlawuma ko yéen jaam yi nag xam leen ni ngeen di utee ci man jaam yàlla bu yàlla may soxlawut pour feeñal li ko yàlla may soxlawut ay oto soxlawut ay kër yu rafet soxlawut lii dafa soxla jaam yàlla bu yàlla may dafa bëgg moment bu nekk mu ngi dund ak yàlla du tàggaloo ak yàlla benn moment ndax mu mën a xam naka lay soppandikoo ci biir jaam yàlla yi waaye boo sàkkandikoo ak yàlla rek bakkan bi ñëw ne ko ayoo kii daf laa yeb kii daf laa def morom yaay kan ak moom mooy kan
pour yab la wala pour mu def la moom yàlla rek moo fi nekk ak jaamam lu ko neex mu feeñoo ko ak jaamam yàlla na ñu feeñoo ca bët bi nga xam ne képp koo gis rek gërëm ko nangu ko yàlla koy maye yàlla na ñu ko yàlla maye. ñu ngi gërëm président Diomaye ak ministre ma ngi nii toog n'est-ce pas ndax xam nga nit kilifaam la am rawatina kilifa àddina yi ci yëf yëpp ci seen loxo la nekk bu la yàlla mayee sa kilifa àddina say xew-xew yi nga am yow ci sa biir ci suñu yëf fekkeel ñu te simple xam nga ndaw si boo ñëw da nga koy romb rek ne as ndaw ngay romb waaye ndax simple na ba mun a toog ak ñun ba mun a ànd ak ñun loolu yëpp xéewal la guy bàyyi ko ci yàlla ndimbalu yàlla la ci jaamu yàlla bu la yàlla mayee nara dimbalee sa réew daf leen di may d'abord modestie ku amul modestie lu am dara ci yàlla du la faale te mënuloo am ba génn sa bopp loo mënti am yow rek nga yow yaay kan da ngay dee da ngay feebar da ngay sotlu da ngay xiif da ngay mar da ngay gëmmentu yooyu yëpp mu ngi lay gaar donc bon sa kattan am na fu mu yem waaye nag sa kattan fu mu yem mën ngaa romb yiw sa kaw mën na ëpp foofu ndax yàlla nee na man maa la defal maa la àggali fii nga nekk bon nag jokkalanteeg man nooy jokkalanteeg man mooy suma jaam yii ma teg la ci seen kaw yërëm leen jaam yii woon leen ñoom yéen a yem bu leen yëkkatiku ci seen kaw man yëkkatiku naa de man yàlla man tamit yëkkatiku naa te am na yoo xam ne maa leen yëkkatil suma bopp ndax ñoo ma tànn pour yëkkatiku ma yëkkati leen donc bon àddina bi ñun ñëpp ñoo ko bokk lu ñu fi yàlla dégg ñëpp dimbalante leen yéen ñëpp buggante leen yéen ñëpp jàppante leen yéen ñëpp joxante leen ay loxo yéen ñëpp am leen yéene boo xam ne daf leen di gën a jox yaakaar ci seen bopp ngeen mun a tabax seen bopp ci seen moyens yi ngeen am ndax yëf boo ko jaaralee fi nga ko yàlla jaaralee rek fi nga ko war a jaaralee rek yàlla dugal ci barke milliard turéeree rek mais mënul dara mais mun nga fe nekk amoo milliard mais yaa ëpp njëriñ ko am milliard ndax sama fistin bii am ñu séddoo ko sama mburu mi kaay ñu bokk ko lekk kaay ñu añ kaay ñu doxantu ji yëpp nga loolu du ko borom milliard bi mënu ko parce que dafa ragal ne bu génnee fii rek ñu tëf ko nangu xaalisam waaw moo tax xaalis baax na yàlla nañu ko yàlla may mais du mooy dayoo nit ci àddina nit dayoom ci àddina mooy boppam suma bopp bii fan laa koy wékk fan laa ko wóolu fan laa koy joxe waaw loolu mooy nit loolu mooy capital nit boo xamee fi nga ko war a wékk boo xamee fi nga ko war a joxe yow sole nga nit kooku parce que amul fenn fu gën a wóolu fu gën a wóor naa wékk sama bopp ci yàlla amut nga wékk sa bopp ci yàlla nu ma koy defee yàlla ne la xamoo ko man maa la koy won maa la yónni ay yónnant ñu ñëw wax la ni ngay wékkoo ci man yónnant yi ñëw borom xam-xam yi ñëw ñoom ñëpp yàlla tàggat leen pour ñu liggéeyal la loo xam ne daf lay boole moom waxtu wu nekk bu boobaa yàlla deseen nit dara
li mu ko war a defal lépp def na ko ndax moom nag dina àgg ci yëg delloo may def lu baax. yonent nee na nga romb sa moromu nit wax ko salaamualeykum mu ne la waaleykum salaam yàlla wàcceel na leen bàkkaatu ñeent fukki lan ñeent fukki at ñeent fukki fan ñeent fukki lan waaye na nga wóor ne waxtu nga ko asalaamaaleykum maaleykum salaam seeni bàkkaat yeex na leen ñaar loolu kan moo la ko mën a defal kenn mënu koo def yàlla rek moo ko mën a def donc bon nit yàlla la am yàlla la wóolu yàlla lay dénk boppam suñu sëriñ si ñuy fonk di leen màggal du seen jëmm waaye lu xóot loolu la ñu doon woo loolu moo fi des loolu la ñu topp ba léegi lu baax loolu la ñu doon woo loolu moo fi des ba léegi te bëgguñ koo ñàkk ndax boo amee lu baax bëggoo koo ñàkk dañ cee bëgg a téye donc bon toogante dajante xoolante waxante gisante loolu yëpp dafay tabax société dafay tabax nit te loolu moom ngeen soxla société bi tabax dëgër nit ki fi nekk yeewu xam nu muy tooyee société bi bokk na ci seeni bëgg-bëgg yàlla na leen ko yàlla may. Cheikh Ahmad Tidiane góor la ci góor yi Algérie la juddoo waaye Maroc la yàlla feeñale ay jéegoom yu njëkk waaye ci ñun nit ñu ñuul ñii la feeñal jéegoom bu mujj ci biir tarixa Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu li nga fiy fekk ci Sénégal ci barke tarixa bi Sénégal rek nga koy fekk Sénégal rek nga koy fekk ci góor ñu Cheikh Omar dem ba Arabie Saoudite wër yépp ngir tasaare l'islam waaye pour tasaare tarixa ci radiyallahu suñu maam yi nekk ci loolu ba bu tedd bii ñoom lañ koy gërëmee parce que bu taxutoon ak ñoom du am bu ñu ñëpp tubaab yi ñëw nañ coloniser ñu indil nañu xam-xam ñun ñëpp ñu gàddaay dem ci xam-xamu tubaab bàyyi suñu bopp bon du ñu am jotaay bi te jotaay bi ku ci nekk nga ciy am yaakaar ku toog rek yaa ngi am yaakaar ne maa ngi def lu baax loo xam ne daal dama ko fay te loolu jar na ko ku nekk am nga ci sa xol dal ne sama jotaay bi jotaay yiw la jotaay mbaax la te yàlla dinañu yool boobu ñu bëgg yàlla may ñu ko ñun ñëpp te yàlla ñu ko may ñu ngi xaw ma man bari naa wax de ñu ngi noppi fii di leen yàlla teral leen yàlla teral leen yàlla yokk seen teraanga madame le ministre xaw ma monsieur le xaw ma waaye yow laay wax yow laa bëgg yàlla dolli la yëkkati la waaye def lan la foo war a yóbbu di ay borom ndombo yal na yàlla xamal leen seen ndombo tànk yi lu tax mu takkal leen yonent Seydina Ousmane Babacar Siddiq defe naa moom la gannaaw yonent moo njëkk a toog minbar bi mu njëkk a yéeg def na nit ñi maa ngi nii ci kaw minbar bi gënuma leen ëpp ma leen xam-xam ëpp ma leen juddu mag yéen ñoo bokk yem ñun ak yéen man ak yéen li ñu war mooy li yonentu bàyyee dañ ko màggal dañ ko jëmale kaw kenn nekkul ci kaw kenn ñëpp a yem ci kaw yàlla waaye li war nag mooy lu baax yi may def ngir yàlla na ko yàlla saxal tabarkel ko boo gisee jotaay bi di nga xam ne ñi doon liggéey démb fii naxuñ kenn parce que buñ doon naxee bon lii du am
ah kon nit ñi duñ leen faale waaye dëgg bi nekkoon tam bëgg mu toxu ci xol yi jaami yàlla yi yàlla ne la yow bëggal man yàlla may def li nga bëgg man yàlla dinaa la koy exécuter donc bon ñu ngi félicité ñu ngi ndokkeel ñëpp ñi nga xam ne toog nañ ci mbaar mi ñu ngi félicité imam ak yeneen kilifa ministre bi ak moo tànk yi fi nekk ak Baye Siis ñëpp ñu ngi sant yàlla gisante yiw la mbaax la barke la yal nañu ko yàlla may yal na yàlla yëkkati Sénégal yal na yàlla dimbale Sénégal yal na ko yàlla def muy réew mu am alal am xam-xam am ay doom yoo xam ne am nañ niveau xam-xam ak alal boo amee alal amoo niveau alal da ngay yàq boo amee xam-xam amoo niveau xam-xam da ngay réeral nit ñi te yëpp ay responsabilités yu sew a sew la yàlla nañu ci yàlla dimbale ñu mën di ràññee ko jazakumullahu xayr jërë ngeen jëf